bu baax a baax di leen ndokkale di nuyu Maam Fallou mi nga xam ne moom moo nekk ci technique bi. tey nag dañu ñëwoon ci suñu jàngat mooy li nga xamee ne ca Ndeela Fall nga xam ne moom moo nekk foofu ca DG yi ñu koy wax direction Sénégal des élections mu génn benn communiqué di layal ne moom kat li tax joxut waa Pastef seen fiche de parrainage mooy ne àtte bi dafa sotteegul moo tax ñu koy laaj ndax ne ko moom comme nee na àtte bi sotteegul moo tax joxu leen fiche de parrainage kon ndax àtte bu njëkk ba tamit la tax booba sotteegul woon mu lànkale leen bañ a joxe fiche de parrainage parce que bële moom ñooñu bañ fay njëkk di ñëw tam lànkoon booba ñoom fekk na ñoom ñu attaqué àtte ba ndax fekk nañu attaqué acte de radiation bi mooy boobu fekk nañu def recours ba ñu war leen a lijjantewaat ci tribunal bu Ziguinchor te booba daal lànkoon bañ leen a jox léegi nag bi sis ordonné pour mu jox leen mu lànkaat askan wépp jaaxle bañ xëyee ba léegi kii lan moo tax mu war a lànk mu bàyyi ba ngoon mu génn communiqué nee na li tax mu lànk mooy àtte bi dafa dafa maanaam dafa sotteegul daal comme olof la ñuy wax. léegi nag damay ragal ne li tax ay pexe ak di fowee mbir moo xam ne lépp askan wi la li tax baaxul mooy da ngay dem ba da ngay bëgg a lay mais doo am sax argument te lay bi tamit da lay leer na boroom dafa toog lu yàgg di ci xalaat ndax démb ba léegi mënta wax lu tax mënuñoo jox kee démb dañ ne woon tey duñ recevoir kenn tey nag nangoo nañoo recevoir waaye jëmmi nit ki ci boppam lañ nanguta recevoir te damaa yaakaar ne loolu bu fekkonte ne tamit noonu la demee jërul jël police maanaam mobiliser leen foofu pour benn nit ndax Ayib Daffé moom sax buy ñëw du ànd ak lu ëpp ñeenti nit kon damay ragal ne jërutoon jël police bépp nga mobiliser leen foofu ngir lan yow li nga bind communiqué ni nga ko bind communiqué noonu nga mënoon a toog ak Ayib Daffé ci sa bureau wax ko léegi lan moo tax Ayib Daffé moom bu ñëwee waa police ñooy génn ne ko yow doo dugg doo ko bàyyi mu ñëw sa bureau su ñëwee nga ne ko lii ak lii moo tax mënuma ko su génnee bu waxee safaan nga doo ko génne communiqué waaye yow da nga ne nit ki du dugg maanaam dafa rafet torop tamit yéen bu fekkente ne yéen lañ tudde état bi muy administration Sénégal ngeen war a gindi askan wi war a jubbanti askan wi dafa rafet ngeen di doxee ñoom doxiinu nit mais nit doomu aadama bu jógee fële ñëw nga ne ko doo dugg te foofu ay nit a fi war dugg ni mu amee même boo ko joxut it am na droit dugg fii su duggee bu ñëwee sa bureau ba nga war kaa jox nga ne ko du ma la jox nag nàngam bu génnee mu jàkkaarloog taskati xibaar yi wax ko kon bu boobaa du jar sax ngay bind communiqué di leeral waaye démb ak tey ñaari defaaka mu leer na la lii jaxasoo na ci bopp askan wi nga bàyyi ba ngoon nga génne communiqué boo xam ne kenn mënu koo nataal kenn mënu ko wutal nattukaay maanaam ndax lii nga xamee ne ci Sénégal mooy droit nga xam ne ñi ko fi jàngoon ñépp dañ leen daan naw bu dara masaan am dañuy xaar kenn du nangoo wax dañ naan nañ xaar juriste yi génn yaa ngi dégg ñëpp dañ naan teg xaar ba boroom xam-xam wax ku nekk doog cee sañ a wax loolu moom ngeen jël tey xottite ko tasaare ko bam tasar ku nekk am droit di ci wax ba ci man mii nii di ci wax te bu fekkonte ni yëf yi tege na ci yoon rek du caage ne kum nekk ci wax kon juriste yi rek ñoo ciy wax waaye yoon boo ciy jàngale wala nga ciy doxe wala nga ciy atte wala nga ciy expliquer wala nga ciy def wala nga ciy def conférence wala nga ciy def lu mën a doon dañuy xam ne yoon la ndax ñi toog di diglu di xool di setantal dañuy xool ndax lii xaj na seen bopp wala xajut seen bopp
gis nga alxuraan li muy foor boo koy firil nit ki soo ko doon firi di ko jëme ci sa soxna wala nga koy firi di ko jëmale ci sa waajuru góor wala nga koy firi di ko jëmale ci si côté bi nga féete rek bu yàggee kii nga toogal dana na kii daf maa yab ndax alxuraan jii muy firi li ci yàlla waxu ko. loolu nag moom ngeen war a xam ne mooy yoonu réew. gis nga yoonu réew soo ko jëlee di ko fowe yaa ngi màbbal réew mi ndax réew bu amatul yoon dara desatu fa. bu fekkente ne nag yoon dañ koy jël di ko xeexee nit moo ñuy yóbbu foofu. dañoo war di fexe ba bu ñuy xeex politiquement ñuy xeex politiquement. tey jii bu fekkonte ne Ousmane Sonko ba mu demee Sweet Beauté bés lu ji dossier ba mu génnee rek état du Sénégal war naa xam ne kii kat sàggan na ndax fii waru fi woon a dem waaye nag bu état du Sénégal utiliser loolu daal ne kii kat man boobu ba léegi maa ngi koy rëbb waaye mënuma am ci moom dara fii laa koy téye nga téye ko foofa di ca xeex ak moom ca jamono ba mu xewee rek fukki bakkan ak ñaar rot ci booba nga waroon a xoolaat jàngat. bu ko defee ca booba su fekkonte ne jàngat nañ mbir mi teg ko ci yoon rek mu daldi jeex kii di Ousmane Sonko moom day daldi am loo xam ne day nekk ci ab deram mooy ne moom kat ab demkatu salon de massage la. léegi booba askan wi ñoo koy atteel seen bopp waaye lii nga xamee ne mooy politique bu ci ministère yi mën nañoo politique directeur yi mën nañoo politique président bi mën naa politique maire yi mën nañoo politique mais dafa am ñoo xam ne dañu am loo xam ne ci Sénégal kenn waru ko politique mooy état. te wax dëgg yàlla ku waxal yàlla wax te yàlla rekk tax xam ne yi fi jaar te xam ne wareesu ko koo def moom Ousmane Sonko bari na te yooyu yëpp état moo koy def te nim ko koy defee mooy doole jim am ci moom lay utiliser toujours du bàyyi xel ne moom mooy état saa yuy def day mel ne benn nit mooy def ak benn nit. jamono ji muy jëflante ak nit ki day doon nit comme moom fàtte ne moom état la te état lim làmbool dafa bari. moo tax réew pour nit ñi mën ci jariñu pour nit ñi mën koo jariñoo pour nit ñi mën a am yar pour nit ñi mën a xam-xàmmee lii bànqaasi réew mi da ngay fexe ba mu dëgër ba kenn du ko mën a nappaaje. loolu bokk na ci picc njëkk mooy police ku wuti passeport carte d'identité kayitu juddu yeneen ak yeneen foofu nga koy wute kon kooku dafa war a nekk lu sell loo xam ne ñépp ñoo fay bokk yam. boo ci jugee ñu ne gendarmerie moom moo war a assurer sécurité nit ñëpp assurer sécurité président bi assurer sécurité population bi yëpp kon kooku kenn waru koo taqal. suñ ci jógee ñu dem ci administration bi du pour état du pour gouvernement bi pour état bi la maanaam pour nation bi la. région bu nekk gouverneur ba moo fay état département bu nekk préfet ba moo fay état arrondissement bu nekk sous-préfet ba moo fay état. kooku nag soo ko nekkee da ngay xam ne saa yoo tëddee di nelaw njaboot gi nekk sa ginnaaw daa am ñu ànd ak pouvoir am ñu ànd ak opposition am ñoo xam ne ànduñu ci kenn. dafa am ñoo xam ne ñoom ci seen dund mooy saa yu ñu xëyee nañ yeewu ci jàmm nekk ci jàmm dem xëyee liggéey indi seen njaboot amuñu soxla ci leneen te kooku da nga kaa war a garanti. kii nga xamee ne dafa bëgg moom saa yu xëyee topp benn politicien moo ko ñor
ak yeneen kooku da nga ko war a garanti. ki nga xamee ne saa yu xëyee day diingat nit ñi ni nguur gi di doxe loolu rek moo yitteem, kooku yow da nga kaa war a garanti. moo xam sous-préfet nga, moo xam préfet nga, moo xam gouverneur nga, moo xam police nga, moo xam gendarmerie. kon ñu wax ne pouvoir exécutif maanaam mooy pouvoir bi nga xamee ne mooy lijjanti réew mi. ñu ne pouvoir judiciaire. pouvoir exécutif moom dafa war di exécuter, moom mooy financer, moom mooy fal ministre de la justice, moom mooy joxe ay ordre yu bëree bëri. mais pouvoir judiciaire nag su joxe ordre, pouvoir exécutif moo ko war a jëfe. ni mu koy jëfee nag mooy bu koy jëfee moom itam day xool, bu boobaa du xool ne man maa tooñoon te rus na maa taxaw jàkkaarloog sama askan ne man maa tooñ. da ngay xam ne pouvoir dana tooñ askanam, mais boo tooñee askan wi nga daal di nangu ne man maa tooñ askan wi. ndax toujours maa ngi ràññeetle ab gouvernement ak ab gouvernement day jeexal, day dem, ab état day des. ca Ndeela Fall mii waral mbir mi tey jii bu gouvernement bii di jeexal te Macky Sall nekk ca bopp ba doon président de la république, du tee da ko fiy bàyyi. mën naa bañ a jiiteeti këru gi ñuy saytoo élection yi nag, waaye du tee day continuer doon policier bi mu doon colonel bi mu doon liggéeykatub Sénégal, parce que administration Sénégal moo ko recruter ci am njàngam mu mat ak diplôme yu wóor. kon kooku Sénégal la war a liggéeyal, warta liggéeyal as ngóor soo xam ne dafay jaar fukki at ñu dénk ko réew mi mu war a gouverner su jeexalee dem. justice boobu nag comme ñun ministres yi, député yi, maire yi, yooyu yëpp politique nañ ko, politiser nañ ko. dangaa war a bàyyi nag li Sénégal dese te moomal ko boppam, mooy administration bi, justice bi, gendarmerie, police. yooyu Sénégal moo ko moomal seen bopp. Sénégal moo ko moomal boppam, moo ko soxla pour ñu saytu ko. yooyu nañ ko fi bàyyi, buñ ko politiser. léegi nag bu fekkente ne dañoo dem ba yii ma lim yëpp désordre wu, am na ñu ma tuddagul ba ma dalee wax ba léegi, dinaa si ñëw. bu dem ba désordre wu nga xam ne li yëf yi nag léegi, xam nga tey li tax xeexu politique nga yor koo yemale ci politique baax mooy boo ko yóbboo ci justice di la xeexal, day dem ba àgg foo xam ne justice dootu mën a dem, day dellu ginnaaw. te bu tàmbulee dellu ginnaaw, sa der tàmbulee yàqu. sa der nag bu tàmbulee yàqu mooy waral ngay génn di lay yoo xam ne xajul ci bopp. ndax débat bi li muy yàgg-yàgg am na ñu maandu ñoo xam ne dañoo toog di seetaan rek, waaye ñi maandu woon ñëpp fi mu ne nii ñi ngi wax ne yëf yi kat nag wax dëgg yàlla nag mi ngi bëgg a fàngaaral ba mu ëpp nag, te ñi ngi foowee suñ bopp nag. ñi ngi foowee suñ bopp de, comme ñi ngi foowee suñ bopp nag, loolu du yoon. nañ jëlaat yoon wi teg ko ci yoon wi mu war a aw. ñii doxal yoon wi doxal yoon, ñi war a bokk kuy gañe Sénégal na tànnal boppam njiit, mais ki jiite bu mu tànnal Sénégal njiit. yàlla rek moo xam kan mooy fekke élection yi. kon moo tax pexe yi ñuy def yëpp dañ cee war di rafetal. leneen li mooy yiñ fi lim yëpp bu amee désordre ba kenn gëmatu ci benn, lan moo des, lan lañ dese fi mu ne nii? armée saa yu jugee ku ne xam na li muy def. waa ndax loolu jar nañu fay àgg? ñaari mbër yu jàkkaarloo di xeex, buñ nee nii kii jekku, buñ nee nii kii jekku, buñ nee nii kii jekku. nit ki soo ko jekkoo te mënoo koo rey, nga xoj deewut, nga jami paaka deewut, danga koy bàyyi. xam ne du yow yaa ko war a rey, da ngay bàyyi bu ëllëgee bu fekkee keneen mën na koo rey, bu ñëwee rey ko. waaye mbir deesu ci jafandu. ne ala mikk rek da ngay jafandu rek. bu tee dëgg da ngay ba, bu tee dëgg da ngay bàyyi. dinaa ko jeexale ci benn rabu àll, des koy dàq di ko néewal doole ba mu dugg ci garab. rabu àll bi ñi ko doon dàq jàpp ci geen bi xëcc mënuñu ci dara.
ndax suñ borom may na ko kàttan googu moom su duggee ci lëm benn pax lay doon bu nekk ci garab su duggee ci lëm bu xasee ba jàpp pour nga génn ko fa day jafe. ñooñu xam ne seen doole jeex na ci moom ñu dem jëfandikoo jeneen doole mooy ay nag yu takk ab bant mooy sukk nag yi bay ñu jël buum gi takk ci sukk bi takk ko ci geenu rabu àll bi dàq nag yi ñu xëcc. bañ defee loola geenu rabu àll ba moo dagg topp leen waaye rabu àll bi fa mu jàppoon ba léegi bàyyiwul. loolu njàngaleem suñ borom mu rëy la maanaam yéen mbooloo mi doon jàpp bi doon dàq rabu àll bi ba mu dugg ci lëm mi mu siiw ci lëm mi ngeen jàpp ñoddi mënta bàyyi yéen a ko ëpp doole fuuf ndax bi mu nekk ci biti kenn ci yéen rek bu ko daboon bu ko ngàddee yat mu faatu bu ko dabee sax bu ko jàppee ci loos yu jàpp ci genn bi dootu man dara ndax yaa ko ëpp doole waaye suñ borom moo ko may secret bi mu duggee ci lëm bi ba siiw dootoo ko mën a génne nga dem utiliser yeneen doole yoo xam ne mu bokkut ak doole yi nit nga takk ci ay nag nga gi genn ba topp leen bu ko yàlla suñ borom defalee mu sowe di dund ak way laago kon moo tax li nga xamee ne jàpp nga mu tëë ñëw da ngay bàyyi dem seeti meneen pexe nag te yow xeex bi ñi waroon a àtte ñépp yow yaa dem ne leen man ki may xeexal moo tooñ ba ñoom ñépp gëm nañu moo tooñ ba fi mu ne nii moo tax kenn mënatu laa àtte ak ki ngay xeexal ñëpp dañoo toog di la seetaan ak moom léegi nag da ngay dem ba mu nekk pataas bu tàng moo tax da nga ci gis mag muy caaxaan di nga ci gis mag moo xam ne la muy wax xale yi suñ ko déggee sax ree da leen di jàpp ay xale yu ndaw ngay fekk ci Facebook bi ñu naan kii li mu xam ne du yoon waruñu woon a yóbbu réew mi foofu nañ dimbali askan wi ci dund bu seer bi courant bu seer bi yooyu yëpp ñoom nanguwuñ cee wax ñaari at a ngi nii ñu topp ci benn nit nan lañuy fexe ba du bokk ci élection yi yéen kooku mën ngeen koo fexeel ba du bokk ci élection yi ñi ngeen fexeel ba war a bokk ci élection yi suñ borom jëfandikoo ci ñoom coobari ci leneen ak leneen moom mënoon naa def ay pexe ci élection ba bokk ci élection yi ñu naan miracle suñ borom jëfandikoo ci suñ borom dafa noppi démb tey doog a ñëw